di ko gërëm di ko sant di si teg le ministre de l'économie Amadou Hott di si teg le ministre du commerce Aminata Assome Diatta di nuyu assistance bi yëpp di nuyu les maires di nuyu sama maire monsieur Talla Gadiaga wax na lu bari moo tax du ma guddal di nuyu tous les maires di nuyu ñëpp dama am tuuti rek la ma ci bëgg a wax mooy ñun am nañ ay bassin de rétention yu ñuy commencé defar Malika rëyul mais bassin yi nawet baa ngi ñëw te travail bi continué wul ñu yaakaar ne avant nawet bi ñëw comme commencé nañ ko war nañ ko mën a defar ba ñun ñu génn ci inondation ñaanal waa Kër Massar ak ñeneen ñu mën a génn ci inondation ñu am lu ñu metti encore du sax lu ñu metti mais Promoville Malika daf ko tumuranke Malika gisul Promoville te Promoville programme bu baax a baax la boo xam ne ñëpp a ci war a gis seen bopp mais ni département bi toll defe naa ne commune bu ne ñam na ci mais Malika gisul dara loolu it buñ taxawee fii war nañ ko wax fàttali leen ko xam naa loolu leen fàttal mais nag may waxaat encore rek loo xamante ne nii dama koy wax conseil économique et social kaas ko ba sonn dafa am bijou boo xamante ne nii dañ ko defar muy 2 voies yi ñaay bi war a dem Liberté 6 mais à partir de 6 heures oto yi dañ koy gaare accident yi di am parce que benn voie la ñuy bàyyee loolu it lu yomba dindi la gendarmerie boo leen joxe ordre wala police ñu dindi ko rapidement te loolu dafay yàq bijou bi mënul dafa tali bu mel nii ba pare bu doon garage à partir de 6 heures oto yi gaare ko ba doo am foo jaar mais nag dama ragal ne suñ la permettre fi may jeexale ba nga mën a taxaw fii di wax say plaidoyer war nga xalaat ka ko xalaat ba nga am droit wala sañ-sañu taxaw di wax say plaidoyer nga rafetal dafa mel ne askan wi souvent dañuy juum seen tànneef ngeen baal maa ko bu baax merci beaucoup.